asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem ko toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen seen actualité bi nga xam dañ leen koy jàllaleel fii ci 94 Walf Sénégal. actualité bi tey lan la Pape Ndiaye mi nga xam ne génn na daal depuis ba nga xamee gëj nañ koo gis lool génn na daal wax joo xam ne xam naa dinañ ci ñëw voilà dinañ ñëw tamit ci Dame Mbodj ak ñoom Clédor Sène Dame Mbodj nag wax na ba tudd Cheikh Omar Diagne def ay révélation foofu dinañ ñëw tamit ci Ousmane Sonko mi nga xam ne rek ba léegi gaayam yaa ngi naan voilà dañ koo war a jox fiche de parrainage am pour mu mën a bokk ci 2024 voilà loolu danañ ñëw incha allah rabbi ci loolu. voilà dañuy ñëw ci Pape Ndiaye nag mi nga xam ne nag dafa mel ni moom voilà ab chroniqueur la boo xam ne fële ci Walfadjri yor fa émission gëjoon nañ koo gis nag gars yi doon nañ ko laaj naan Pape Ndiaye fu mu nekk démb la def benn sortie boo xam ne ma ngay wax daal wax joo xam ne est ce que bu ko digluwaatee parce que li mu wax kat dafa mel ni fii ci Sénégal jamono yi ñu toll nii ñooñu noonu nga xam ni moom. daanaka mën naa ni ñoom la ñuy wax ne ñoo yoroon wàllu cocktail Molotov ak ñi nga xam dañuy dee ci géej yu baree bari mu def ci ay révélation yi maanaam bu commencé waatee chronique yi dana ci ñëw voilà léegi nag loolu moom yaakaar naa ni war na ko xoolaat bu baax a baax dafa am ñoom ci xam voilà léegi lan moo tax muy def ay chronique pour maanaam rek nit ñi bàyyi ko xel di ko déglu pour mën a def ci loolu chronique léegi nag Pape Ndiaye yow dafa mel ni da ngaa wax nag mais avant ngay commencer sa wax ji dafa mel ni da ngaa wax ni man yor naa ay missile maanaam daal fi mu ne kon dafa mel ni yow say missile nga yor léegi nag yow bu fekkee en tant que yow mi nga xam ne ni ab chroniqueur nga ñu baree bari dañ la doon bàyyi xel di la déglu jàpp ni da ngaa yor ay information ndax bu fekkee da ngaa yëkkati baatu missile yow ci sa jëmmi bopp nga yor say missile du ko sànni fa la neex nga jëmale ko. ba gaa yi nga xam ne moom am nañu dégg-dégg est-ce que dinañ la toppati dinañ la déglooti ndax dañ naan waa ji baadu moom bi penc mi xewee rek la daal di jël ay vidéo di ko dugal ci penc mi jàpp ne maanaam moom la mu war a topp ma ngi koy topp ma ngay am information yu wér te leer dafa am loo xam ne nii daa am fu ñu ko war a teg ndax lépp loo wax rek ci kaw suuf bu ëllëgee da nga ko waxaat ak koo mën a doon lépp loo bind rek bu ëllëgee da nga ko bindaat ak koo ko mën a bindal ak koo ko mën a waxal kon yaakaar naa ni loolu war nga cee bàyyiwaat xel bu baax a baax nit ñi nga xam ne ñoo am dégg-dégg nag boo nee da ngaa yor say missile kon dafay mel ni kan yow ba nga daan wax nit ñi di la déglu ay missile nga yoroon doon ko jëmale ci voilà ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon muy voilà ñi nga xam ne ni ñoo fi nekkoon muy daan nga wax lu bari di ko jëmale ci lu jëm ci wàllu état beeg yu ci aju tey nag nga yoraat say missile am foo ko bëgg a jëmale waat lekk kan ñi lay déglu. dun ni kan ndax Pape Ndiaye mi moom lii muy wax am na ci ay sources yu wér te leer est-ce que waxul nii rek comme penc mi xew na léegi rek mu ni xaaral ma def samay chronique nii rek def lu ko neex voilà parce que missile yi ñu ci jaaxal daal voilà ndax kan bu njëkk missile yi ay missile nga yoroon waaw léegi missile yi nga yoroon nag léegi ndax da nga koo tourné kan jëmalewaat ko ci ñeneen doy na waar de beneen bi ci des tamit nga xam ne yow Sénégal li fi dee ci ay nit ñi nekk ci ay naqar xamuñu lan moo leen teg loolu après yow nga xëy rek génn rek voilà def sa sortie rek wax sa wax ji nga xam ni daanaka mën naa ni boo ko seetante la waatee daal daanaka daal dina doy waar trop voilà ay dof nag toppuñu la ay dof tamit digluwul la voilà réew mi fi mu toll nii ba penc mi xew ba léegi képp koo xam da ngaa wax jàllale sa vidéo ci penc mi nit ñi danañ ko étudier danañ ko déglu danañ ci xalaat danañ ci indi seeni xalaat voilà te wax dëgg yàlla de man jàppoon naa ne wax dëgg yàlla man de li ma daal déglu lépp kon jàpp naa ne fi mu toll nii moom damay wàññi samay déglu ci yow wax dëgg yàlla damay wàññi say déglu ci yow waaw su ma ko mënul bàyyi sax parce que tamit wax dëgg yàlla daanaka dafa am yoo xam ne daal ak Sénégal gii nga xam ne ñoo ko bokk yow nga nekk koo xam ne ab chroniqueur bu mag nga wax ngay wax nit ñi di la déglu waaye nag attention ba nga daan génn ci sa sortie yi ak sortie yi nga nar a génn nii dana wuute de parce que bari na ci ñoo xam ne fi mu toll nii sa vidéo bi mi ngi tasaaroo ci internet bi ñu ngi koy déglu te dafa am ñoo xam ay boroomi bopp lañ voilà du question yow la ñuy topp ay dëgg moom ku koy wax rek muy dugg ndax dëgg moom bu duggee ci nit rek ci xol bi la jëm te bu demee ci xol bi daf fay dugg boo noppee wax dëgg nag pare nañ ci yow ak koo mën a doon pare nañ ci yow Sénégal yi doxee noonu voilà
kan bay nga xam loolu te sóoraale ko bu baax a baax na nga meloon bu njëkk ak boo ñëwaatee dina wuute loolu nag bàyyi ci xel bu baax a baax sondage bi dee ko xool voilà kon yaakaar naa ne Pape Ndiaye ñu ñëpp ay sénégalais lañ kenn ku nekk li ngay wax dee ci sédd yàlla ndax yaakaar naa ne bàmmeel moom yàggul voilà adduna bi ñu nekk tamit yàggul lépp lu fi waay wax rek da nga ko waxal ëllëg loolu moom bàyyi leen ci xel ak ku mu mën a doon rek nañu sóoraalente ci suñu biir suñu borom mu ngi ci jaam ñi voilà nañu bàyyi yu bare di ci lëndëmal xel nit ñi wóorul waaw voilà kon ñu dem ci kii nga xam ne moo di Dame Mbodj nag dégg nañ ko muy wax daal li ñu teg Ousmane Sonko jaaduwut voilà wax dëgg yàlla opposition bi fi nekk nii luñ nar a def ñu leen du ci dal voilà ñoom nag luñ bëgg a def ko loolu daal kenn daa xamul lu muy nuru voilà loolu nag Dame Mbodj dégg nañ ko mu wax ko te yàgg nañ wax lu mel noonu voilà dégg nañ tamit Clédor Sène di wax ci Cheikh Omar Diagne mu ne kii ab borom xam-xam bu rëy la te daanaka mën naa ne waxam moom benn la lu jëm ci mbirum lobby yeeg yooyu noonu xamee nañ ko Cheikh Omar Diagne te xam-xam yooyu noonu nit ñi dañ koo soxla ndax dañoo toll ci monde boo xam fi mu ne nii xel yépp dañoo jaxasoo maanaam xel yépp dañoo ubbi kenn xamul kan nga war a topp ak kan moo lay war a wax li nga mën a dégg voilà lu jëm ci mbirum lobby yeeg yooyu noonu nag Cheikh Omar Diagne moom da cee amoon expérience ba nga xam ne nii doon ci waxtaane xam-xam boo xam ne kenn du ko dindi voilà moo tax Clédor Sène nag doon nañ fàttali bu baax a baax Cheikh Omar moom nga xam ni voilà ay natta dal ci kaw yal na yàlla teggi nattu yi ak mboolem jullit ndax jullit moom wax dëgg yàlla sunu borom bu ko tegee nattu rek daa war a nangu waaw Sénégal daal ngi ñoo war a na bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo réew mi stable maanaam réew mi ñu defar ko ñun ñëpp ñu ci yëg suñu bopp am yoo xam ne nii bu jógee si occidentaux yi ñu bañ parce que occidentaux yi ñoom ña nga xam ne nii dañ ko voilà ñoom ña nga xam ne nii dañoo nangu yooyu nga xam ne daanaka maanaam day yàq àdduna ñoom dañoo dem ba réccu loolu noonu comme bu ñu ko bëggee indil suñu réew yi nañu bañ loolu nag pour ñu bañ faaw ñu ànd bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo lu fi nar a ñëw lu fi nar a dugg voilà yëgoo ak sa population ndax sa population moo lay dooleel daanaka bu ñu booloo rek kenn du ñu mënal dara voilà réew yi ko def yëpp kenn mënul leen dara voilà su ko defee kon loolu yaakaar naa ne xam ngeen ko bu baax Ousmane Sonko nag yaakaar naa ne ba léegi rek ñi nga xam dañ ko topp chaque jour ñu ngi wax ni dañoo woote manifestation le 17 pour ñëpp génn soutenir ko jàppale ko loolu nag gars yi nga xam ne ñi dañoo gëm projet Ousmane Sonko depuis ca départ ba fii ñu toll nii ñoom ñoo taxaw daal pour jàppale seen leader bii di Ousmane Sonko ngir mu mën a bokk ca élection 2024 ya voilà kon daal loolu moom le 17 la ñoom def nañu appel ñu ngi woote waa gis nañ ci ñu ràññee ko bokk ci Pastef ñu ngi woote saa su nekk voilà kon daal yaakaar naa ni lii lañ leen doon indil tey ci seen actualité fii ci 94 Walf Sénégal jox leen dig daje ba ci kanam